bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsir alquranil karim yi ñu ànd ak yéen ci biir koor gi tey ñu war a tàmbalee suratul qiyaama suratul qiyaama yàlla da koo tàmbaleek ay waat ndax mi ngi tàmbalee ci laa uqsimu bi yawmil qiyaamati boroom xam-xam yi wax nañ ay wax ci laagoogu ba xam lan la am na ñoo xam dañ ne laagi foofu li muy jëriñ mooy mubaalaxa moom daal day gën a fedd li ngiñ li yàlla giñ ci li muy bëgg a wax am na it ñu wax ne laagi fii dafa ñëw ngir dàq li nga xam ne moom la yéefari jàpp te fas ko yàlla bëgg leen wax ne leen li ngeen jàpp demiwut noonu loo tax mën na laa déedéet li ngeen wax demiwut noonu de dooga nag andi uqsimu mooy maa ngi giñ am na it ñu wax ne laagi fii moom day dàq laa naafiya day dàq yàlla day wax ne man de duma giñ ci yowmal qiyaam ndax yowmal qiyaam moom ni mu leere ak ni mu wére moo tax daanaka jërul sax di waat yooyu yëpp ay waxi boroom xam-xam la ci laagi lu muy tekki waaye nag li gën a wér mooy li ma njëkk a wax te mooy daal laagi dafa ñëw ngir gën a feddi li yàlla giñ waaye tam ngir mubaalaxa kon laa uqsimu maa ngi waat bi yawmil qiyaamati ci yawmal qiyaam yawmal qiyaam mooy bis boobu nga xam ne fi la yàlla di dekkal mboolem ñi faatu woon ñëpp tàmbalee ko ca ka njëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu ñëpp yàlla dekkal leen ngir ñu ñëw ci kanamam mu lijjanti seeni mbir kenn ku nekk mu jox la sag fay maa ngi waat ci bis boobu wala uqsimu laagi itam foofu mën ngaa jàpp rek li ñu waxoon ci laagi weesu ci waxi boroom xam-xam yi kon wala uqsimu maa ngi waat itam bin nafsil lawaamati ci bakkan bi nga xam ne dafay yedd boroom an nafsul lawaama lim ci jublu fii mooy bakkan bu ragal yàlla xol bu ragal yàlla boo xam ne boroom dafa jub nit koo xam ne daal xelam daf koy yedd jamono ju ne lum def lu baax lum góorgóorlu xelam di ko yedd naan ko day mënoon ngaa def lu ko ëpp de ndax xam nga ne fa nga jëm lu baax dara du fa doy lum néewal ci def lu bon itam bakkanam di ko yedd naan ko mënoon naa gën a néew de kooku mooy an-nafsul lawaama bakkan la bu baax boo xam dafay yedd boroom fu mu toll di ko digal mu yokk ay jaamu yàllaam waaye itam di ko digal muy gën a néewal ak di bàyyi ay moy yàllaam ibnu kasir nee na jële nañ ci alxasanul basri mu wax ci aaya bii ne jullit dëgg day mooy koo xam ne dafay yedd boppam fu mu toll daal mi ngi xool boppam man lu baax lii may def ndax mënuma ko yokk lu tax mënuma ko yokk waaw man lu bon lii may def lu tax mënuma ko bàyyi lu tax mënuma ko wàññi ba tey jël nañ ci beneen nettali ci Hasan al-Basri moom ba léegi mu ne amul kenn koo xam ne yaa ngi ci diggante asamaan ak suuf lu dul ne bu yawmal qiyaame di nga yedd sa bopp amul kenn ku nekk ci diggante asamaan ak suuf lu dul ne bu yawmal qiyaame di nga yedd sa bopp kon yàlla giñ na ci yawmal qiyaam giñ tam ci bakkan bu baax booba nga xam dafa yedd boroom li muy giñ nag mooy ayaxsabul insaanu an lan najmaa azama ndax nit dafa jàpp ne
mënuñoo dajalewaat ay yaxam ginnaaw bu faatoo bañ suul ko ba yax yi ràpp. al insaanu foofu mi ngi ci jublu mboolem nit ñëpp rek, waaye nag ña ca jiitu moom mooy yéefare yi nga xam ne dañoo weddi woon dekki. laaj gum laaj moom yàlla ne ayaxsabul insaan ndax nit dafa jàpp ne ñun yàlla mënuñoo dajalewaat ay yaxam ginnaaw bu ràppee, laaj googu laajub yeddeel la. boroom xam-xam yi nee ñu laa yi li tax mu wàcc mooy dafa am lenn ci yéefar yi yu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa muhammad, yow muhammad waxtaan nañu ci yowmal qiyaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen waxtaan ci yowmal qiyaam, bokk ca lam leen wax mooy daal ku faatu ci yéen yàlla dina ko dekkalaat taxawal ko ci kanamam ngir xisaab ko. ba mu waxee loolu am benn mushrik, benn yéefar bu jóg daal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii nga wax day même bu ma jàkkaarloo woon ak moom sax duma ko gëm. daal ne ko nit bu faatoo bañ suul ko ci suuf ba suuf lekk aw yaramam lekk ay yaxam nan la mën a dekk wàcc di taxaw ci kanamu yàlla. ba loolu amee ci la yàlla wàccee laaya yii ayaxsabul insaanu an lan najmaa izaama. kon li mu bëgg wax mooy maa ngi giñ ci yawmal qiyaam googu nga xam ne ak ñëwam amul sikk sàkk faaw dina ñëw. di giñ tam ci bakkan bi nga xam ne allawaama la, daa mën a yedde lool. gis nga allawaama la wax, daa mën a yedde lool, da yedde borom lu bari. bakkan bu baax boobu maa ngi ciy giñ itam ne yéen doomu aadama yépp dinaa leen dekkal man yàlla. dinaa dajalewaat seeni yàpp yaram, dajalewaat seeni yax, dekkalaat leen ngeen nekk ay jëmm ngir ma fay leen la ngeen doon jëf, ngir ma réglé ko ba noppi fay ku nekk lu tolloog lam jëf. yàlla kon tàmbalee saar yi ak ngiñ ngir bëgg xam le ne li muy bëgg wax kat mbir la mu am solo, mbiru la moo xam ne mu mat a déglu la, mu mat a bàyyi xel la, mu mat a bàyyi xel la. li tax mu ne an lan najma izaamahu, izaam mooy ay yax, waaye nag li ñu ci jublu fii moom mooy yàpp yaram bi. kon dafa wax izaam ndax xam ne yàpp yaram munta nekk moom kese ci lu dul ay yax. nit munta dund kese noonu rek ci lu dul mu am ay yax. loolu moo tax mu andi izaam, waaye nag yàpp yaram bi ak jëmm ci lépp la ci jublu. waaye itam ngir tontu yéefar yooyu nga xam ne ñoom ñoo jàpp na loolu munta ne. te loolu wax nañ ko ci ay béréb yu bari. daanañu wax ne may yuhyil azaama wa hiya ramim, kan moo mën a dundalaat yax yii ginnaaw bu ràppee, ginnaaw bu ko suuf lekkee ba mu seey ba ràpp, kan moo ko mën a dekkalaat. dañoo xelu yàlla na yentu sam nee leen te ko bindoon laata muy am kooku mën na ko dekkalaat. allazi anshaha awwala marra, ki nga xam ne moom moo defaroon yax yooyu laata muy am, nga xam ne amul woon mu amal ko, kooku tey bu amee ba seey defaraat ko moom du ko të. kon exemple foofu da ko wax jublu ci jëmmi doomu aadama yépp. kon bi mu laajee laaj bi ne ayaxsabul insaan an najma izaamahu, ndax doomu aadama daa jàpp ne ñun yàlla mënuñoo dajalewaat ay yaxam dekkalaat yàpp yaramam, daf ne balaa aha kay akama ko man yàlla, balaa man naa ko lool sax tawuma de. qaadiriina, ñun yàlla day man nañ ala an nusawiya banaanahu ci ñu dajalewaat ay baaraamam. banaan mooy baaraami loxo ak baaraami tànk. yàlla daf koo tudd ndax ay baaraam mooy li gën a tuuti ci doomu aadama, cër yi gën a tuuti ci doomu aadama. yàlla nag dafa tudd ngir bëgg leen wan ne leen gannaaw ay baaraam moo gën a tuuti ci doomu aadama, te man yàlla sama xereñ ak sama kàttan àgg na ci man koo defaraat ginnaaw bu ràppee ba seey, kon leneen moom mutta wax.
kon leneen mutta wax mu ne bal yuridul insaanu li yafjura amaama li fi nekk kay mooy doomu aadama ci boppam rek moo bëgg a kàccoore gu amul yamukaay kon lii da ko wax ngir ba wane mbirum yéefar yooyu ak seenu saay-saay ak seenu bew alfujuur mooy ku ñaaw ay wax ñaaw ay jëf léeg-léeg itam ñu wax ko jublu ci koo xam ne day wax lu amut yàlla nee na yéefar yooyu dañoo kàccoore lool te dañoo bëgg a wéy ci seen kàccoor googu bal yuridul insaanu li yafjura di kàccoor rek amaamahu jëm kanam amaamahu boo xam-xam wax na ci ñaari wax am na ñu ne di ko jublu yawmal qiyaam mooy la doomu aadama daa bëgg rek di kàccoore ba yawmal qiyaam wala boog di kàccoore ca yawmal qiyaam am na it ñu ne amaamahu li ci jublu mooy nit ki moom ci boppam li ci kanamam moom nit daal am na ci ñoo xam dañoo bëgg di kàccoore rek duñ dellu ginnaaw mukk waaye kàccoor day jëm kanam rek lu bis yi gën a dem yu gën a avancé di gën a dund di gën a kàccoore bal yuridul insaanu li yafjura amaamahu li tax mu ne dañoo kàccoore mooy yasalu dafa kàccoore ba nga xam ne day laaj boo xam laajub ñaawalaate la ak ñàkk gëm li muy laaj mooy ayyaana yawmul qiyaamati yawmul qiyaam bi ngeen di wax di ko wax rek yàgg ba tey ñu koy dégg kañ lay ñëw yawmul qiyaam bi nga naan bu ñëwee da ngeen di dem àjjana yéen jullit ñi kañ lay ñëw loolu yéefa dañ ko doon laaj ngir ñaawal jullit ñi ak reetaan leen moo tax al insaanu fii ibnu abbas nee na yàlla yéefar la ci jublu bal yuridul insaanu ibnu abbas nee na yàlla yéefar la ci jublu ndax ñoom ñoo weddi yawmal qiyaam te tegtalam itam mooy yasalu jëm wax yasalu ayyaana yawmal qiyaama kañ la yawmal qiyaam bi ñëw ko dañ ko doon wax ngir gën a taral seenu weddi yawmal qiyaam daal gëmuñu ko ñoom gëmuñu ko ayyaana jëm wax day gën a firndeel na ñoom gëmuñu ko ndax ayyaana mooy tekk lu sori mel dañu bëgg wax ne yawmal qiyaam jooju ngeen wax day naan jege naag bu ñëwee nangam dana ci xew yi yawmal qiyaam jooju daal ñun moom lu sori lañ jàpp ne moom la bal dañoo jàpp ne sax mbir la moo xam ne ay gént rek la waaye du am ayyaana day tekki mbir bu sori mbaa boog jamono ji sori ginnaaw bi nga xamee ne nag wax na la ba noppi nag moom yàlla mu andi nag ay menaces ay tëkku yu tëkku ñooñu nga xam ñooy weddi yawmal qiyaam ak yu mu leen dig ci ay mbugal yu mu leen mbugal yawmal qiyaam ndax weddi ki ñu weddi mu ne da ngeen weddi yawmal qiyaam waaw baax na fa ida bariqa al basar buñ demee ba bët yépp gëlëm tiit ñépp na xaj ji ngir jàq wa xasafal qamar ñu dem ba weer wi sax muuru lëndëm ka rius ak leeram dem wa jumia shamsu wal qamar ñu dem ba boole jant beeg weer wi lëkkale leen nga xam ne lañ miinoon moom mooy weer weey ñëw bu demee jant bi ñëw bu demee weer wi ñëwaat bu demee nag ba lëkkale leen ñoom ñaar boole leen su boobaa day yaqulul insaanu doomu aadama dina tiit ba wax ne yow ma isin bis boobee ne ayna al mafar waaw tey moom fu nit di daw jëm yàlla nee na yéefar yow ma xam booba ngeen di weddi bu ñëwee ba bët yépp gëlëm tiit jant weer wi itam ak leeram dem mu lëndëm jant ba weer ñu boole leen ñoom ñaar lëkkale suba doomu aadama dana tiit ba ne aynal mafar tey moom fu nit daw jëm lii nga xam ne yàlla nar na koo def itam muy ay fay yu muy fay ñi nekkoon ci àdduna doon jëf ak ñi weddi woon
nu nit di def ba mucc ci fan la nit daw jëm loolu laaj la boo xam ne doo dina ko laaj muy laaj boo xam ne laajub mébét la da koo bëgg yàlla nag kàllaa bu ko arab waxee rek ni ñu koy waxee jamono ju ne ma ngay màbb la ko jiitu woon ma ngay dàq la ko jiitu woon kon yéefar dañ ne ay nan ma far ana làqukaay yi ana fan lañ mën a daw jëm yàlla nag kàllaa loolu amu fi de mukk làqukaay moom amu fi tey laa wazar fii benn làqukaay néew fi wazar mooy ab nëbbukaay fu ñuy làqu ku ragal dara fa ngay làqutu ba mucc ci la ngay ragal loolu moom tudd wazar li muy tekk ci cosaan moom mooy aw doj wu gudd wu yëkkatiku woo xam ne boo ci duggee kenn du la mën a gis kenn du la mën a mënal dara kon wazar mooy ay làqukaay doomu aadama nag bi mu mébétee ay làqukaay ne ay dal ma far yàlla nag màbbu lool ne ko nag làqukaay amu fa laa wazar benn làqukaay munta am fii tey ci yawmal qiyaam ila rabbika yawma idinil mustaqar yow doomu aadama daal ci sa boroom rek nga jëm foofu daal mooy sab yemukaay dañuy wax faraay ba téene mooy nit ku nekk ca boroomam lay mujj ndax foofu la raay ba téene sa dund lum gudd boo faatoo ñu rob la ci bàmmeel tam nga tëdd fa tëddaay ba lum yàgg loolu lépp du tee nga dekki taxawaat ci sa kanamu boroom ndax foofu la raay ba téene foofu la ñëpp yi mujj te boobu bis kenn mënu koo teggi ila rabbika yawma idinil mustaqar bis boobee bu ñëwee ba ñëpp teew ci kanamu yàlla yunabba'ul insaanu yawma idin bima qaddama wa axar dees na xibaar doomu aadama te bis boobee mboolem li nga xam ne defoon na ko ci ay jëf ya weesu yu njëkk ya wa axar ak lam mujj a jëf am daal ba mu juddoo ba xas nekk mukallaf rek lam daan jëf lépp la ko yàllay xibaar di ko xibaar balam mujj def bis ba mu faatoo lépp yàlla di ko wax xibaar la wax waaye jublu ci xibaar donc lam ca jublu moom mooy fay ko lam jëfoon ndax lépp lu waay jëf yàlla dina ko fay bu yawmal qiyaamee moo xam lu baax la moo xam lu bon la kon yu nabba o jum wax mooy des na ko xibaar tekkuwut xibaar kese des na ko wax rek waaye nag fay gaa cay topp bi ma qaddama wa axar am nañu ne mooy la nga xam ne def na ko ci ay jëf yu baax yàlla dina ko wax wa axar ak jëf yu baax yam mënoon def te defu ko am ñu ko firee noonu kon yàlla dina wax doomu aadama ne ko yow day def nga nangam ci lu baax waaw góor yow day def nga nangam ci lu baax jërëjëf yow def nga nangam ci lu baax fay gaa ngi nii mooy bi ma qaddam wa axar dana na ko nag mënoon ngaa def nangam de waaye nag defoo ko man naa alal dama nga mën cee def nangam waaye defoo ko bis sangam de saa waroon nga mën ngaa julli nangami rakka waaye defoo ko bis sangam de toog nga ñàkk am jot lool mënoon a jàng alquran baa nga tudd yàlla waaye defoo ko kon yunabba'ul insaanu yawma idin bi ma qaddama wa axar yàlla dina xabaar doomu aadama lépp lu mu jiital ak lépp lu mu mujje dina ko xabaar lépp lu mu wax ak lépp lu mu jëf waaye itam lépp lu mënoon a def ci lu baax mbaa mënoon ko wax ci lu baax te wax ko yàlla dina ko wax loolu lépp da ko koy xabaar ba noppi nag doog a andi nag fay ga yàlla nee na wa wajadu maa amilu xaadira wala yuslim rabbuka ahada lépp loo xam ne nit jëf na ko dana fekk fay ga teew te yàlla moom du tooñ kenn bi mu ne doomu aadama yàlla dina ko xibaar ba noppi fay ko lam doon jëf ak lam mënoon def te defu ko wala boog lam jëkk a def ak lam mujj def dañuy teg ne balil insaanu li fi nekk sax dëgg-dëgg mooy doomu aadama day ala nafsihi basira yaani basiratun ala nafsihi moom daal ku xam boppam la jëf yim jëf daanaka sax jëru woon ñu ko koy xibaar ndax moom moo ko gën a xam ndax moo ko doon def am na lay ci boppam am na lu ko leer naññ ci lim doon jëf ba nga xam ne bu yàlla jekki-jekki woon rek jox ko fayam sax du laaj ta ndax xam na ne lii moo ko jëf
jëf yu ñaaw yu jëf yépp xam na ko te am na ci ay preuve yu leer naññ ndax moo ko def ànd akum xelam te kenn forcé ko ci kon bal insaanu doomu aadama ala nafsihi basira doy na sëkk seere ci boppam nit ku nekk doy nga sëkk seere ci sa bopp doy nga sëkk seere ci sa bopp kon li mu bëgg wax mooy yàlla dana xibaar doomu aadama lam daan jëf génneel ko ab téere itam ci ay mbagg nday joram mbaa mbaggu càmmoñam téere boo xam ne ay jëfam lañ cay bind waaye loolu lépp su ko yàlla deful woon itam doomu aadama moom xam na bu baax a baax lam jëfoon lam daan jëf xam na ko bu baax a baax te am na ci ay preuve yu leer nañ ñi bu ko amul woon sax téere ci boppam ñoo koy waxal seen bopp yàlla wax na ci alquran feneen ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun bés la boo xam ne bu ñëwee yàlla nee na doomu aadama yépp seeni làmmiñ ak seeni loxo ak seeni tànk ak seeni cër dañuy seere lañ daan jëf wax na feneen ba tey alyawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun bés la boo xam ne bu ñëwee yàlla ne damay tëj gimiñ ci ba du wax ndax doomu aadama dafa bari lay daa mën a lay léeg-léeg sax muy lay yoo xam ne xam na ne sax li wérut moom sax gëmu ko waaye nag da koy wax rek ngir jàll yàlla ne moo tax yawmal qiyaam naxtimu ala afwaahihim damay tëj seen gémmiñ su ko defee nag seen loxo ak seen tànk di ma wax lañ daan jëf daa tudd foofu rek loxo ak tànk waaye cër yëpp lu nekk cër bu nekk la nga daan jëf da nga koy wax ci kanamu borom bi subhanahu wa taala te foofu benn cër du mën a fen ndax yàlla moo leen waxloo yàlla nag ku mu waxloo nga wax moo tax mu ne doomu aadama am na lu ko wér ci boppam walaw alqaa maazirahu doonte sax mi ngi jéem a teg xel di andi ay lay doonte mi ngi jéem a wax ay ngànt doonte ma ngay jéem a andi ay ngànt man yàlla day di sàngam di jullu ma la ma teewoon a julli nag mooy nàngam ak nàngam man day mayoon nga ma alal ma mënoon cee def lu baax waaye nag dara def ma ko nag mooy nàngam ak nàngam man day mënoon naa woor waaye nag wóoru moon bis sàngam la tax ma wóoru ma nàngam di andi jéem a andi ay lay di jéem a nax yàlla nee na déedéet moom ci boppam xam ne la muy wax sax wérut walaw alqaama azirahu doonte ma ngay indi ay lay di jéem a indi ay ngant ci wutal boppam ay ngant ngir bëgg ñu baal ko yàlla nee na dana xam ne yàlla moom xam na lépp te yàlla itam dana ko xibaar lépp te itam bu ko xibaaree ba noppi dana ko fay lépp lu mu daan jëf fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara lépp lu waay def ci lu baax ak lum néew yàlla dina la ko fay ndax yàlla moom du fàtte te du tooñ kenn waaye itam lu waay def ci lu bon ak lum tuuti yàlla du dafa maandu dana la ko fay kon yàlla wane na ne doomu aadama bu ëllëgee yawmal qiyaama amul fenn fu mu mën a daw jëm ay jëfam itam amul lenn lu ko mën a musal ci mu jot ca fay ga bu dee jëf yu baaxul la si dee jëf yu baax la itam amul lenn lu moo dox diggam ak jot ca fay googee ndax ay cëram ñoo koy seere yawmal qiyaam te ay ngantam itam ak layam kenn du ko nangu ndax dafa ñëw foo xam du palaasam dafa ñëw ci kanam koo xam ne mooy al alimul xabiir moo xam lépp lu nëbb ak lu feeñ mooy yàlla subhanahu wa taala ba loolu amee nag mu daal di waxanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa tuxarrik bihi lisaanak bul di yëngal saw làmmiñ li taajala bihi ngir yàkkamtee dégg alquran ngir yàkkamtee mokkal alquran dañoo wax ne jibril moo daan ñëw di jàngal yonente bi alquranul karim yonente bi nag da daan yëngal ay tuñam ndax di bëgg di répété liñ koy jàngal ndax bañ koo fàtte bu jibril xawee yaa sax moom mu yàkkamti ko lool ngir bëgg alquran ak itam yàkkamti koo mokkal jëfandikalul yàlla ne ko laa tuxarrik bihi lisaanak bul yàkkamte ba tax nga yëngal saw làmmiñ daa nga yëngal say tuñ li taajala bihi ngir yàkkamtee mokkal alquran ndax inna alayna jam'ahu dajale ak alquran sa dënn ñun yàlla ñoo ko gàdd ñoo koy def ñun la war wa qur'anahu te itam ñun ñoo la koy jàngal ñun yàlla ñoo la koy jàngal ba nga mokkal ko kon jërul nga yàkkamti di yëngal say tuñ mbaa nga yëngal sa gémmiñ mbaa nga yàkkamti di jiitu jibril mi lay jàngal ndax inna alayna jam'ahu wa qur'anahu ñun ñoo koy dajal ci sa dënn ba nga mokk ko te doo ko fàtteeti te itam ñoo la koy jàngal
ba nga mën koy wax saw làmmiñ itam kon jëlu nga yàkkamti summa inna alayna wala fa ida qara'naahu bu fekkente ne ñi ngi la koy jàngal nag fattabi qur'aanahu kon del topp liñ lay jàngal bu fekkee jibril ñëw na di la jàngal alquran bu waxee na nga wax waaye nag bu ko jiitu loolu dañ ciy jàng ba léegi ne képp koo xam ne ñi ngi lay jàngal da nga war a topp ci ginnaaw ki lay jàngal di ko déglu te bañ koo jiitu bañ di ko paraxee bañ di ko jiitu ci ay laaj ngay déglu rek lu mu wax ka wax ko loolu képp kuy jàng noonu nga war a nekk ak ku lay jàngal yonte sa loolu ko yàlla digal nee na ko fa iza qara'naahu bu fekkee jibril mi ngi ñëw di la jàngal alquran ngir nga mokkal ko ngir nga dégg ko ngir nga mën koo jàng fattami qur'aanahu del topp am njàngam bu waxee nga wax loolu mooy ak talqiin yàlla na ko summa inna alayna bayaanahu ba tey itam leeral la alquran ba nga dégg ko ba mën koo leeral ñeneen ñun yàlla ñoo gàddu loolu ñoo la koy wax yu ba mu leer naññi ci sa bopp kon ba tey jërul nga yàkkamti kon yàlla garanteel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alquran yàlla ko jàngal ba nga mokkal ko man koo jàng ci saw làmmiñ waaye itam da nga dégg maanaam lool ba mën koo jàngal ñeneen di nga dégg maanaam ba mën koo jàngal ñeneen bi mu noppee ci loolu nag mu dellu si dañuy wax ci mbirum yowmal qiyaam ak ci mbirum nit ñoo xam ne dañuy jiital seen àdduna ci seen alaxira ngir yàkkamti ak bëgg lu teew xam ne daal loolu leen wax te aju ci àdduna aju ci am bu teew léegi aju ci intérêt bu teew daanaka duñ la déglu daanaka duñ la faale loolu leen woo tam dinañ ci soññ lu jëm ëllëg yowmal qiyaam dañ cay tàyyeel lool ndax yowmal qiyaam daa sori ci pour ñoom ñëwagut wala sax gëmuñu ko moo tax ba duñ ko jox yitte yàlla nag ne loolu day nekkul lu jaadu kàllaa di jël sa àdduna di ko teg ci sa kaw àllaaxir loolu baaxut de kàllaa kon loolu warul nekk bal tuhibbuuna al aajila li fi nekk daal mooy nit ñi dañoo bëgg lu teew yàkkam ci àdduna ak intérêt bu teew kàllaa bal tuhibbuuna al aajila dañoo bëgg lu teew ba tax léeg-léeg ñi jël seen àdduna di ko teg ci seen kaw àllaaxira soo leen woo ci lu jëm ci yàlla woo leen lu jëm ci àdduna la jëm ci àdduna la ñuy wuy si bàyyi lu jëm ci yàlla soo leen woowee itam ci loo xam ne indi njariñ lu teew léegi ak luy indi njariñu yawmal qiyaam ñu njëkk laa wuy si ca lay indi njariñ luy teew léegi ci àdduna kallaa bal tuhibbuuna al aajila dañoo bëgg àdduna lool yàkkamti ko wa tadaruuna al axira ba noppi itam dañuy fàtte yawmal qiyaam dañuy bàyyi yawmal qiyaam te yawmal qiyaam googu yàlla wax na ci beneen aaya ne xayrum wa abqaa moom moo gën te moo gën a yàgg moo gën a des waaye nag ànd ak loolu lépp lu bari ci nit ñi seen àdduna la ñuy jiital wax na feneen ci beneen laaya ne inna haulaa yuhibbuuna al aajila wa yadaruuna waraahum yawman saqila am na ñoo xam ne dañoo bëgg àdduna lool di fàtte nag bis boo xam ne bis bu diis la bis boo xam ne bis boo matawaajal la dañ koy fàtte mu wax ñu ñaari kuréel yoo xam ne ñooy am yawmal qiyaam wujuhu yawma idin naadira yawmal qiyaam da nga fa gis ay kanam yoo xam ne kanam yu nëtëx la ñuy doon kanam yu leer la ñuy doon kanam yu seeni boroom bëgg la ñuy doon kanam yoo xam ne ila rabbiha naadira dafay xool boroom dañuy xool seen boroom dañuy jàkkaarloo seen boroom yawmal qiyaam ña taxe dañuy gis seen boroom te loolu lu wér la am na xadis yu bare bare yu koy firndeel ci alquran li yàlla wax ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada foofu lu bare bare ci borom xam ne neeñu moom mooy gis yàlla subhanahu wa taala saxaaba yi itam mas ñoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax daañu gis yàlla yawmal qiyaam mu ne leen den ko gis kay comme ni ngeen di gisee weer wi bu guddi jotee comme ni ngeen gisee weer wi noonu ngeen gisee borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaam xam ngeen ne loolu mbégte la mu màgg a màgg kon yàlla dina teral ay kanam ay jëmm yawmal qiyaam ba jëmm yooyee di gis seen boroom naazira wa wujuhu yawma idin basira dana fa am itam yeneen kanam yoo xam ne ñoom day ñàng day seeni boroom day jàq ba kanam yi day ñàng lool kanam yi day ñëgg ndax jàq
wax na feneen ci alquran summa abasa wa basar jàngoon nañ ko. kon am na ay kanam yuy bég am na ay kanam yuy jàq am na ay kanam yuy nettax am kanam yoo xam ne dañuy ñëgg yoo xam ne dafay jàq lool ba boo xoolee kanam gi gis ne kii kat ku jàq la ku tiit la ndax am na lu muy ragal. tazunnu an yufala biha fatira dafa jàq ndax jàpp ne kat des na jëflanteeg moom jëflante boo xam ne bu koy alak la des na ko def lu metti mbugal mu mettee metti mi ngi koy xaar xam ne daal lu yéeme lu metti musiba bu rëy rëy mu koy xaar ci kanamam. kon loolu moo tax kanam yooyu di jàq lool ba boo xoolee seeni boroom xam ko ci seen kanam. kon yawmal xiyaam ñaari kuréel ñoo fa am moo tax yàlla ne wujuhun waxaat wujuhun def ko nakira comme ni ñëwee ci alxuraan ci beneen béréb fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir ak kuréel la buy dem aljanna ak kuréel buy dem safara. yàlla nañu yàlla boole ci kuréel bay dem aljanna ci lu dul benn xisaab lu dul benn réglé yàlla mën na ko yàlla na ko def kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñëw yéen ci laay ci topp. parce que ñi nga xamee ne yàlla wax na mbirum ñi nga xam ne dañuy jiital seen adduna ci seen alaxira mu andi nag kàllaa wax nañ ko ay yoon ne saa yu ko arab waxee rek ma ngay màbb la ko jiitu woon. kon yàlla na ñooñu nga xam ne ñoo ngi teg seen adduna ci seen kaw alaxira nga xam ne lu teew lañ gën a bëgg ci lii ñëw ëllëg yawmal qiyaam tuyaabay adduna lañ gën a bëgg ci tuyaabay alaxira maa ngi leen yedd te di leen jàjj ci leen xamal ne loolu li ñuy def day jaadu wut de kàllaa loolu baaxut de. te itam iza balagati taraqi buñ demee ba nga xamee ne ruu gi mi ngi génn ba agsi ci dënn bi iza balagat fi'l la boo xam ne faa'il ba mooy ar-ruux kenn tudd ko foofu nag waaye ruu la ci yàlla jublu. am na ci alxuraan feneen fu yàlla waxee fa lawla iza balagatil hulqum. at taraqi nag jamu tarquux la mooy yax yi nga xam ne mooy ne ci dënn te féete ko ndeyjoor ak càmmooñ. yàlla nee na ñooñu nga xam ne dañuy jiite seen adduna ci seen alaxira iza balagatit taraqi buñ demee ba seen ruu di génn ba ak seenu dënn foofu dafa ak chart jawaab ji nag da koo dagg mooy tontu ba dëgg-dëgg andiw ko la bëgg a wax moom mooy ñi nga xam ne duñ fàttali ko yawmal qiyaam dañ koy fàtte ndax topp adduna rek ak jàpp ne yawmal qiyaam du ñëw ba waajaluñ ko buñ demee ba seen ruu di génn ñuy faatu ruu gi dem ba toll ci dënn bi su boobaa day danañ gis ne nit ku nekk la nga fàggoo mu jëm ëllëg rek moo lay jariñ. bu ñëwee ba gis loolu nag danañ rëccu yàlla lim ci jublu kon moom mooy fàttali nit ñi ak jàjji leen ak waar leen bala leen a dee bett balaa ruugee génn bay toll foofu ndax bu tollee foofu kat pexe day jeex ñuy mébét ak a yaakaar te fekk foofa mébét dafay weesu rëccu day fekk jëf weesu. mu ne kon nit ki nga xam ne fagguwut àllaaxiraam dem ba ruuxam de génn ba tollu foofu dana rëccu. wa qiila am ñu wax ne ñu ko wër am ci ñuy wax ne marraaq waaw ban mocckat moo mën a ñëw moccal ñu kii ba mu delsi ci àdduna ba ruuxam gi du dem. loolu dañ koy wax ngir jaaxle ak métti li nga xam ne moo dal seen mbokk moomu. kon mbokkam yi ko wër ñooy wax man raaq dañuy laajte foofu ndax am na mocckat bu ko mën a mocc mbaa ndax am na docteur bu ko mën a faj ba mu wér ba du dem. kon képp koo mën a faj rek lañ jublu ci raaq jooju di tekki mocckat waaye di tekki fajkat di tekki lépp képp ku mën a faj nit teg ku feebar. li yàlla bëgg wax mooy yéen nit ñi fàttaliku ko leen waxtu woo xam seen roogi mi ngi génn ba toll ci seenu dënd ak waxtu wa nga xam ne seeni mbokk dañuy taxaw wër leen duñ leen mënal dara jaaxle lool daal di bàyyeendu ko ñàkk yaakaar ci yow lool ñoom ñëpp bàyyee seen mbir yëpp yàlla ne yàlla demoo ci des dem bay wax ne sax ndax amuñu ku ko mën a faj moo xam ab docteur la moo xam ab ñaankat la moo xam ab mocckat la lu mën a doon ndax rek mu faj ko ba du faatu waaye nag loolu lépp duñ ca am dara
am na itam ci borom xam-xam yi ñu wax ne wa qiila man raaq ñu ne malaaka yi ñoo koy wax malaaka yi ñooy wax ne man raaq mooy yan ci malaaka yi ñoo jël ak ruuxam ndax malaaka yéen ba ne ñoo jël ak ruuxam wala malaaka yi mbugal nga xam ne dañ ne raaq foofu dafa jóge ci arruqi bi tekk ak yéeg kon ñoom man raaq dañ ko firee ne kii nga xam ne mi ngi faatu ak ruuxam di génn ba toll ci ab dënnam man raaq kan mooy yéege ak ruuxam ndax malaaka yéen mbiri ñoo koy jël wala malaaka yi mbugali loolu am na ci xam ñoo xam ne ñu malaaka yi ñëw rocc ruugi ñooy wax loolu am na it ñu ne man raax gi foofu man gi moom lay laajte am ñu ne laajte boobu laajte dëggantaan la am na it ñu ne déedéet laajte soril mbir moomu la ak weddi ko ndax dañoo bëgg wax daal munta am pexe jeex na kon yàlla mi ngi fàttali foofu doomu aadama bu dee ba toll foofu nga xam ne mbokkam yépp dañuy ñàkk yaakaar ci moom seen pexe jeex su ko defee nag ñuy laajte nan lañ mën a def ba seen mbokk mi dellu si ba du dem léegi wa qiila man raaq bu dee ci xas moom dafay taxaw ci man gi ndax bañ ñu jàpp ne man raaq benn baat la moo tax mu def fi waqf foofu day wax wa qiila man doo ko wax raaq ndax ñu xam ne ñaari baat la kon wa qiila man raaq mbokk mi daan na kan moo mën a mocc kii ba du faatu wa zanna annahu alfiraaq moom waa jooju nga xam ne mi ngi faatu ba ak ruuxam di génn ba toll ci ab dënam moom day dem ba am lu ko wóor ne day dajeek boromam wa zanna foofu li muy tekk mooy jort ci arab waaye fii yaqin la fiy tekk mooy am na lu ko wóor ci ne moom day faatu te du dëpp mukk mi ngi tàqalikook ay mbokkam mi ngi tàqalikook ay alalam mi ngi tàqalikook njabootam tàqalikoo boo xam ne dootu leen gisati mukk ba yawmal qiyaam kum gisati rek moo da ko fekk si waaye moom dootu ñëw mukk wa zanna annahu al-firaaq kon dem na ba xam ne moom fii la ak mujjam di yem te lu mu jëfu woon ba naga ni mënatu koo jëfati wal tafati saaqu bi saaq bu demee itam ba mu wóor ko ne mënatul boppam dara mooy daal tànkam yi léegi kole nañu iltafati saaqu bi saaq tànk yi léegi dañoo kole tànk bu nekk tafu ca morom ja nga xam ne mënu koo yëngal am na it ñu ne wal tafati saaqu bi saaq mooy buñ ko tegee ci biir buñ ko tegee ci kaw jaajëj ba sàng ko nga xam ne léegi yaramam yépp day tappaloo tànk yi ñu takk ko loxo itam noonu lépp tappaloo mooy wal tafati saaqu bi saaq am na ñu ne itam aay bi dafa ñëw rek ngir wane mettitu ndee akuk taram comme ni ñëwee ci alxuraan ci beneen bërëb yawma yukshafu an saaq te arab saa yu waxee ak saaq rek lam ci jullu moom mooy ay natt yu metti ak i jafe-jafe loolu moo tax ñu daan wax qaamatil harbu ala saaq guerre bi day tàkk na ci saaq kon saaq day tekk rek lu jafe ak lu metti am na ñu ne kon wal tafati saaq bi saaq li muy tekk fii rek moom mooy bu kooku demee ba mbiram yépp metti mbiram yépp tar ndax génn gu muy génn àdduna kon yàlla nee na bu loolu amee wal tafati saaqu bi saaq buñ demee ba tànk kole ci morom ji mbaa buñ demee ba nit ki ñu sàng ko mbaa buñ demee ba nit ki ay mbiram tar mu xam ne mi ngi génn àdduna ila rabbika yawma idinil masaaq su boobaa nit kookee day xam ne ci yàlla rek la jëm yàlla ma ko bindoon ci moom lay delluwaat waaye du demaat ci kenn yàlla ma ko bindoon sàkk ko digaloon ko mu jaamu ko su ko jaamoo ci moom lay dellu bu ko jaamu tam ci moom lay dellu ngir mu xisaab ngir mu réglé ay jëfam man koo fay yàlla bi mu waxee la ba noppi nag mu daal di leeral nag lan moo tax ba nit kooku texee di lan moo tax ba am mujj gu ñaaw googu mu ne kooku li tax mu am mujj gu ñaaw googu dem ba rëccu mooy falaa saddaqa moom daawul saraxe
daawut saraxe te itam daawut dëggal li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi moom dëggalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu andi dëggalu ko wala salla daawut julli itam nag daawut joxe julli walakin kazzaba wa tawalla waaye dafa weddi woon alquran weddi woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi itam wa tawalla mu wane ginnaaw yoonu njub soo koy woo ci yoonu njub sax mu di la gàkkal ak a sikkal naan na dangaa tardé wala nekkuma ci yooyu mbaa yi daf may sonal mbaa yi daf may tànqal wala ñii dañoo mën a waaraate yooyu la day wax wala saddaqa dëggalut liñ koy wax mu jóge ci alquran ak ci yonte bi wala salla te itam daw ko def itam nag summa dhahaba ila ahlihi yatamatta te itam daan dem ci ay mbokkam di puukarew ci seen kanam yatamatta mooy di puukarew ci seen kanam di ndamu ci seen kaw ci ab judd mbaa ci alal mbaa ci xam-xam mbaa ci daraja wala sax ci ab poste yàlla ne awlaa laka fa awlaa foofu dafay ñaanal nit kooku nga xam dafa texee di ak alku nit kooku nga xam dafay nuur ci ak réer di nuur ci wan yàlla ginnaaw ak yoonam yàlla ne ko awlaa laka fa awlaa yow day texee di googu ak mbugal moom moo yey ci yow mu gën koo feddili daan na summa awlaa laka fa awlaa te itam loolu da nga koo yayoo gën koo feddili lépp di ak xuppe ak waare koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon wax yéefar yi yàlla moo ko wàccee ci moom ngeen mu wax ko yéefar yi al-Imam Qurtubi nekk li ne lii de ak xuppe la boo xam ne gu rëy la ndax dafa xuppewaat gën koo feddili ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne benn bis dafa génn ci jàkkaam Abu Jahl dogale ko yonent bi daal jàpp ci ab loxoom daal koy gësam ñaari yoon daal ne ko awla laka fa awla Abu Jahl ne ko ndax man ngay xupp man ngay menacé daal ne ko giñ naa ci yàlla ne de man mii maa gën a màgg ñi ci tund wi yëpp maa leen gën a tedd itam ba loolu amee na ci la yàlla wàccee wax ji itam daal ko gën a feddile comme ni ma waxoon Abu Jahl ne ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla bi loolu jàllee itam yàlla continue di yedd doomu aadama ak di ko fàttali fa muy mujj daan ne ayaxsabul insaanu ay yutraka suda ndax doomu aadama dafa jàpp ne dañ koy bàyyi noonu rek mu nekk ak neen dund ba dundam jeex rek mu faatu mu daal di jeex kenn du ko dekkal kenn du réglé ay jëfam kenn du ko fay dara loolu ab laaj la boo xam ne laajub weddi la yàlla daa bëgg wax loolu munta ne loolu amut man yàlla bi leen bind ne leen dama leen bind ngeen jaamu ma xam ngeen ne jaamu ko du niil ku ma ci moy itam moy ko du niil faaw nga dajeek ak fayam ab laaj la boo xam ne yàlla da koy laaj ngir bëgg a wan ne loolu munta ne waxoon na ci saar wii ñu nekk avant aaya bii ne ayaxsabul insaan an lan najma'a izaamahu ndax doomu aadama jàpp ne mënuñoo dajale ay yaxam kon su daan mooy loo xam ne dañ koo bàyyi noonu rek mu neen yàlla ne doomu aadama ndax daa jàpp dama koy bàyyi noonu rek mu neen di dund gu ñàkk solo gu gàtt bu faatoo mu jeex nit ki nga xam ne moo weddi dekki weddi fay ga ndax daa jàpp ne du dajeeg moom ndax kon moom daa jàpp ne daal dund gi mu dund ci àdduna muy ay at yu néew rek moom lay dund bu faatoo mu jeex duñ ko fay dara ci lan doon jëf déedéet loolu mënta ne de mu tàmmul nag di fàttali doomu aadama fam sosoo ngir bëgg mu fàttaliku yàlla mi nga xam ne moo ko sos mu ne ñi nga xam ñi ngi sikk sàkk ne dina leen dekkalam déet ak mën naa ko mënuma ko xanaa duñ xalaat ne alam yakun nutfatan min maniyyin yumna xanaa ñoom nekkuñu woon ab toq mani kooku laaj la boo xam ne ba tey day saxal doomu aadama toq mani bu ndaw la woon
yàlla bind ko ci mu dem ba nekk magum jëmm di ndamu ci kaw nit ñi ndaxub judd di ndamu ci kaw nit ñi ndax alal di ndamu ci kaw nit ñi ndax daraja di ndamu ndax ab poste di ndamu ndax xam-xam ndax yàlla na bu doomu aadama na bu xaatee fa mu jóge ak fa ma ko sote kon léegi dana bàyyi xel boroomam alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa ginnaaw ba mu nekkee toq man yu itam ñu def ko ab lumbu dereet yàlla itam bind ko ba noppi itam bind ko bind bu rafet fa sawwa wax na feneen ci alquran ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim lu man yàlla maa ko def muy toq man yu ginnaaw ba itam ma def ko muy lumbu dereet ginnaaw ba itam ma dem ba def ko mu doomu aadama am ay cëram yu mat sëkk ba judd di noyyi ak a dox ak a wax fa jaala minhu zawjayn zakara wal unsa ba noppi itam toq man yi boobu doomu aadama nekkoon ma sàkk ci góor sàkk ci jigéen waaw doomu aadama nag yàlla mi nga xam ne moo jaar ak moom foofu fépp ndax yàlla moom mënu koo dekkal loolu mi ngi ko wax ngir yedd ñi nga xam ne jàpp nañ ne dekk munte ne moo tax mu teg ci alaysa zalika bi qadirin ala an yuhyiya al mawta ba tey beneen laaj yàlla mi nga xam ne moo doon jaarale foofu ndax mun leen dekkal ba yowmal xiyaamee dekkal goo xam la nga jullu moom mooy régler seeni jëf fay leen ku ci jëf lu baax mu fay la ku ci jëf lu ñaaw itam mu fay la loolu ab laaj la boo xam ne koo jeexale saar bi waaye tontu li moom mooy ahakay loolu moo tax al imam ibnu kathir wax ne laay bi am na ci saxaaba yi koo xam ne su daan jàng laay yi ba mu jeex day wax subhanaka allahumma wa bala yàlla maa ngi tudd sa sell daal ne ahakay mel ne kuy tontu laaj bi bañ ko laajee na ko li ngay wax foo ko déggee mu daan ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko dégg kon yonente bu daan def bu jàngee laay ba noppi daan ne balaa ahakay kon foofu la suratul qiyaamati jeexe ñu taxaw fii ba jotaay bii di ñëw insha allah ñu ñëw génn saar bi ci topp te muy suratul insaan moom itam leen gi ci tàmbali bi yàlla di feddiliwaat lim jeexale saar yu ko jiitu te mooy di laaj doomu aadama naan yow doomu aadama kat nekk woon dara man yàlla maa la amal ci nutfa jox la ay bët yooyu gisee may lam xel tam mooy gindee koo kon di wane ne yàlla daal bëgg na doomu aadama di bàyyi xel xéewal yi mu ko xéewale bind yi mu ko bind ak fi mu ko jaarale waaye itam lépp ngir confirmer ne moom yàlla mi def loolu mën na koo dekkal ba